ba ban fi jógee moom ku jëlaat kàddu rek li mu doon wax ci la ñuy sadaa rek damaa jàpp ne kon selon ni mu indee ak fi lislaam jaar daa mel ne ñëpp kon ay mutasawwifoon la ñu doon léegi kon lan mooy problème bi daa mel ne kon problème bi mooy baat bi rek baatu tasawuf daal daa mel ne kon baat bi mooy déranger Cheikh Tidiane Gaye rahimahullahu daf daan wax ne gars yi fi ñu amee ak ñoom problème mooy baatu tasawuf ba tey defiyee nañu sax nañu kenn ci yéen nañu indil benn taarif boo xam ne dañ koy taarif tasawuf muy taarif jaami' wa maani' waaye Cheikh Tidiane Gaye xam nga daa pànkoon dana leen bu fekkee ne lépp lu ñu mënta taarif jaami' wa maani' li ngeen di dajji dina bari daane at-tabi'a muy la nature kenn moo mën a indi école yi gëstu yëpp indi benn taarif boo xam ne dañ ci dëpp l'amour mi nga xam ne mooy alxubb kan moo mën a indi benn taarif boo xam ne dañ naan mbëggeel mooy nangam àdduna sépp dëppoo ci ne nangam loolu amul daal di indi wàllu seddaay ab seddaay boo ne woon ab seddaay nañu indi taarif yi ci am yëpp kan àdduna sépp dëppoowuñu ci benn taarif daal di wax ne fi ne bu fekkee ne xam-xamub naxu bii ñuy jàng saxaaba yi daan nañu rafaa lu ñu war a rafaa daan nañu nasab lu ñu war a nasab waaye est-ce que marfuun bi damati gi ñu wax ay mansubun fata est-ce que saxaaba yi daan nañ ko wax gannaaw bi la ñu umrul xay si xamu ko woon te arab yi mu làkk ci ay woyam arab yi ko gën a wér gën koo dëggat jàngkat yi faw dañoo yittewoo umrul xay si te umrul xay si doon ub jul léegi kon day mel ne kon baat bi mooy doon seen problème loolu nag mooy li nga xam ne mooy daj yëf yi ndax day mel ne dañuy delloo baat bi wax ne baatu tasawuf baat la boo xam ne gaa yee ko créé seen bopp waaye demeewut noonu ni ko sëñ Chouaïb bu waxee tasawuf moom bi lislaam amee la am delloo nañu ko ci xadisu Seydina Omar ibnul Xataab boobu waaye seen problème it day delloowaat ci ñu ne lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut tasawuf mu wax ihsaan kon bu fekkee ne kon xamoon na tasawuf loolu it ba tey beneen polémique lay doon yoo xam ne ndax xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne xaqiqatul miraa'i inda man dara juhudu xaqin baadama qad zahara wa dafaahu bi baatilin wa baasi li kurhi qasdil jaahi inda naasi nee na ab werantekat du nangu mukk loo ko wax mu jéem a wut lu mu ca teg du nangu mukk loo wax rek mu ne la lu tax nangam damay faral di gis yenn saa yi di am ci groupe WhatsApp yi yenn saa yi ñoom sëñ Modou Kama Thiaw ak ñu demee noonu dañ leen di nërmeel ba nga xam ne kii moom ay layam jeex na waaye bu xëyee suba julaat di wax xam nga loolu maanaam rëy lay tekki ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax saxaaba yi ne leen laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibrin ku yàlla làmb saxul fekk ca lu toll ne pépp atum ci biir ci rëy doo tàbbi àjjana nee na saxaaba yi daal di tiit ne ko ñun kat ku ci ne bëgg ngaa sol lu rafet di tiitaru Yonent bi ne leen loolu du rëy alkibru batarul xaq wa xamtu naas yi nee na rëy mooy nëbbu dëgg te nëbbu dëgg nag bu jëmee ci keneen nga nangu waaye bu jëmee ci yow nga daal di lànk ne du dëgg loolu daa mel ne mooy jaaxal fi ne tasawuf lu fi yàgg la boo demee ci Alhaji Malick si ci xilaasu zahab dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu mu tabax jumaam ji jumaay Madina ji tey weerukaayu tàndarma la woon boo xam ne ku ñuy wax Sahlu ak Suhaylu ñoo ko moomoon nee na bi mu ñëwee du jël dara ci may du jël dara it ci li ñuy wax xas bu maanaam du jël alali jàmbur yu ñu ko joxul summa shtaral marbadal mawsula maadilatan min maali siddiqihi al maarufi bil karami min maali siddiqi al maarufi bil karami muzallalun sofatan yad'unahu fa bihi yawi ilayhi masakinun min al umami inda taashi nabil hadi yufarriquhum ala sahabati yaati al ahla bil umami waaye li ma ci ñor mooy muzallalun sofatan yad'unahu nee na booba sofa lañ ko daan tuddee kon bu dee sofa la tudd ña fay nekk ñu naan leen ahlu sofati te nee na Abu Hurayra booba moo doonoon seen jiit nee na seen lim àggoon na ci 71 am na xadis bu wér boo xam ne mooy xadis boobu Seydina Abu Hurayra ne daa xiifoon Seydina Abu Bakar romb ko mu koy laaj lu am masala te fekk daa bëgg mu ne ko kañ dem kër ga añ rek Abu Bakar mel na naan dut li mu bëgg Umar romb mu def noonu waaye ñoom ñëpp waaye bi Yonent bi rombee mu koy laaj masala Yonent bi moom mi nga xam ne yàlla da koy xamal li xew ànd ak moom kër ga woo mbooloo mi ñu ñëw benn ndabul la kii la asal la maanaam lem la mu sëpp ci loo xam nee na ñoom ñëpp naan nañ ci ba màndi moom mu naan ba màndi loolu li muy tegtale rek mooy loolu lu wér la ne ñooñu dañ leen daan tuddee ahlu sofati kon bu fekkee ne tasawuf day dellu ci sof baatu sofa xam nga Sëñ Tuubaa ngi koy wax fa qiila sofatun wa qiila saf wa qiila suufun qiila safun faxfu wa qiila gayru zi wa kullun minhumu burhanuhu mustahsanun indahumu dama daan aqwaluhum fihi ala alfin tazid taadaaduna laha huna lay sayfit Cheikh Tidiane Gaye wax na ci téeram boobu nee na am na ci borom xam-xam ko wax ne moom dajale na ci ay taarifaat yu ñu taarif tasawuf ba mu àgg ci 5,000 taarif xam nga loolu kon moo tax Sëñ Tuubaa ne
loolu amul solo taadaaduna laha huna lay suufir waaye li am solo mooy tasawuf moom nit ki koy dund mooy ki nga xam ne daa am xam-xam ba noppi rek di jëfee xam-xam ki nga xam ne ak baaxam xàmmeewu ci yéefar xàmmeewu ci jullit daal di koy nural ki nga xam ne mooy suuf nga xam ne da ngay gas ba mu xóot sotti ca lu bon waaye boo gasee moom lu baax rek la lay wax kal ardi yurma fawqahu kullu qabih wala yuri min batniha wala turi min batniha illa malih wa ka sahabi wa ka qatril ma'i fi zilli wa saqi bila istisnaa'i kon bu fekkee ne loolu moo di tasawuf nga xam ne li muy tegtale rek mooy ak baax rek ak baax lay tegtale kon day mel ne mënta tàqali kook lislaam ndax lislaam ak baax a ko indi lislaam baax ak baaxal moo ko indi bu fekkee ne looloy tasawuf kon tasawuf mosu fee ñàkk a nekk ni ko sëñ Chouaïb bu waxee léegi nag day mel ne problème bi posé wu chaque jour mooy dañoo jàpp maanaam baatu tasawuf ñoom dañ ko tekkee tariixa moo tax ngay dégg ñu naan tariixa yi yàggu fi boo waxee tasawuf rek ñu jàpp ne mooy tariixa yi te fekk tariixa yi moo sosu waaye tasawuf du lu sosu xam nga xam-xamum naxwu moo sosu waaye marfoon bi damati sosuwul noonu la demee nag waaw kay loolu noonu la demee waaw kay ñoom ñoo sos xam-xam tuddee ko lii xam-xamum naxwu la fi mu ne bu fekkee ne lépp lu ñu indiwaat gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek wérut daa mel ne alxuraan danañ delluwaat ci di ko bind ci ay suxufu neex la yu demee noonu ndax neex nañ ne noonu la tàmbale shaklo qad ahdathuhu wa nuqat siyanatan laha min al-lahni faqat qad ahdathuhu la wax la wax baatu xales bi nga xam ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu loolu day doon doy waar loo xam ne boo ko saytoo ba saytuwaat ko rek ñàkk a dégg diine lay ci lay dellu suñ Chouaïb bu ñëw na ci lu am solo muy l'islam gi nga xam ne moom la fi muraabitu ñu dugal wax ne l'islam jooju ñu fi indi woon l'islam ju jaxasoog tasawuf la nga xam ne kon dañ ciy dégg rek ne l'islam mësta taqalikoog tasawuf ndax bu fekkee ne kooku mën naa def ak imam Ghazali yi ba di ko woolu muy ñëw jàng ay téeréem ay idéem convaincre ko mu di ko woolu mu sañ a dëkk ak moom bu jàngoon téere Ghazali yi jàng ci lenn lu ndoxandiimu ci ñoom loo xam ne miinu ko ci l'islam du ko wóolu muy ñëw imam Ghazali bu fekkoon ne xam na ca kam yi fekk ji loo xam ne day wane ni kii nekk na ci loo xam ne bokkut ak l'islam ji yonent bi jàngale du dem di ko fekk ji nañu nar a dëkk ak moom tey ngir ñoŋal diineem te bu fekkee imam Ghazali ay borom yi xam-xam la dëkkaloon ñooñu xam ko ñi nga xam ñooñu ñëpp daal di d'accord ci ay mbindam apprécier ay mbindam te lii la imam Ghazali bind kon day mel ne imam Ghazali moomu kat tasawuf googu mu nekkoon mooy li nga xam ne moom la amatu naa si nekkoon moom la nit bi ñëpp nekkoon nga xam ne kenn dingatu ko woon nee ko waxee sànq it mag ñi joué rôle bu am solo ci taxawal diine l'islam ji fii ci réew mi buñ ci tuddee rek Serigne Touba nga xam ne juhud yooyu ñu doon def ci taxawal l'islam fii ci réew mi ba mu sax fi laataa Serigne bi sax dañoo wax ne mag ñi ci boppam daan nañu yolle ko di dem Libye di dem Égypte di dem Mauritanie fu nekk ci désert bi ngir jàng xam-xam di dellusi ngir jàngalaat seen doomi réew da ngay xool boobu aventure bo muy sóobu àll bi nga xam ne sax mën nga faa faatu dara mën na la faa lekk xamoo looy taseet Cheikh Omar Fouti yi mii diggante Hijaz googu def na fa lu mat 17 ans am na ñu wax ne ba 20 ans ba wàcc ak njabootam lu mat 17 ans nga def ko xurba maanaam nekk ci foo xam ne da nga faa ndoxaneemu ngir jàngal islam rek ak dellusi teg saw nit ci yoon loolu foog naa ne ñii di diŋaat mag ñi kenn koo xam ne rek mën ngaa dem dëkk ci dëkk boo dëkk nekk fa ñaar fukki at doog a dellu si loolu foogu ma ne lu yomb la tey la seen i der tey la seen i njaboot ngir lislaam da ngay xool Serigne Touba mii fi bàyyi ak njabootam day wax naan xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafarraqat li madhi lazi anhu l madihu qasiru bàyyi fi ak njabootam dem ci tukkib géej gi dem ba dellu siwaat ñëwaat continué waat jàngale mam daan jàngale foog naa ñoom sëñ Ahmadou Mamre moom mooy téere boobu ñu def ci waa Rawdu Rayaahin di sëriñ bi muy nekk gànnaar wax nañu ne sëriñ bi muy nekk gànnaar sax jëlaatoon na relève bi di jàngaleel boppam nga xam ne li ñuy yittewoo waxtu nekk mooy ñi ñu àndal nañu def ci ñoom l'islam nañu def ci ñoom ñu dégg diina nga xam ne loolu lu ne jaraloon na leen noonu mu ko waxee ci duwal islamiya yi nga xam ne taxawoon na fi muy ay juhud yoo xam ne boo ko gis xam nga dawla islamiya ay caaxaan taxawalu ko dawlatul baatili gi képp ay caaxaan taxawalu ko sàkkantumaak bu islamiya rawat na boobu noonu tubaab yi ne fi di contre yëf yi muy doy waar ñuy jaamaarloog ñoom ci di taxawal diine Alhaji Malick Sy mi bi nga xam ne tubaab yi daan nañu ko woolu waxtu wu nekk di ko jéem a gàllankoor jublu ci rek tayyiloo ko ci woolu gi ñu koy woolu dana leen baye boo ngeen tayyi ndax man ci lii dong laa nekk yii bu ngeen ma ko terewul aw maa yéen problème benn sama lu may fàggoo lu lew bu ngeen doxut sama diggante ak fàggu lu lew aw maa yéen problème sama zaawiya bii waxtu nekk may wasifa suba ngoon bu leen ma ko tere bu ngeen ma ko bëggee tere danaa jaamarloo ngeen
sama njàngaleem alxuraan mii bu leen ma ko tere sama njàngaleem xam-xam mii bu leen ma ko tere ñii ñëw fi ma ni dénk ma seen bopp ma leen di teg ci yoon bu leen ma ko tere yii bu ngeen doxut sama digganteeg yi aw ma génn problème nga xam ne loolu la muy tegtale mooy yii bu ngeen doxee sama digganteeg moom maa ma génn problème Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana nettali na ci téeréem bii mu tuddee an nubzatul mubaraka wax ne sëriñ bi ci boppam ñaari tubaab dañoo mës di waxtaan ñoom ñaar ci télégramme koo xam ni xam naa kenn ki mooy ki nekkoon Jurbel di waxtaan ak meneen moroomum tubaab bi ñuy waxtaan ba yàgg mu ne ko man de ñoo ngi ma dénk fii sëriñ boo xam ne ni mu sàmmoo ci lislaam doy na waar nee na mu ne ko kii ñu ma dénk fii de xam naa kenn rawu ko sëñ Tuubaa la jubla wax mu ne ko kii may wax kay moom kenn gënu koo sàmm ci seen diine moom du mayee dara nee na tubaab bi ne ko damaa bëgg ñu pari xool ñun ñaar ki ñu la dénk ak ki ñu ma dénk ku ci gën a sàmm diine nee na mu daal ne ko nu ñuy def mu ne ko julli la seen diine gën a fonk te waxtu timis rawatina bu timis gi nuyoo da ngay woolu kooku ne ko kaay mu ñëw nga bàyyi ko ci bureau bi jug dugg ci biir xool ba xam dala fay bàyyi dem julli wala day julli ci bureau bi wala day faat waxtu bi kay daal di woolu Sëñ Tuubaa mu woolu Sëñ Tuubaa mu ñëw Cheikh Amadou Lamine nee na sëriñ bi ñëw wuyu si gi donc fi mu ne jafe-jafe am na ci nee na bi muy ñëw ñoo ngi ko dégg muy baamu benn kàddu maa lii walil waxti fu ma jëm ak waxtu julli fu ma jëm ak waxtu julli nee na bi mu ñëwee tubaab bi bëgg a guddali kàddu dane ko waxal li ngay wax mu gaaw ndax waxtu waa ngi nuyoo te dama koy fay ji ca kër ga nee na tubaab bi ne ko may xaaral ma ñëw bëgg na kanax fanal sëñ bi nee na wan ko gannaaw daal di nee na tubaab bi dugg tëj daal di jàpp ne sëriñ baa ngi toog ci bureau bi di ko xaar kële yi def noona nee na bi mu tijjee bu ti fekk timis gi maase mu daal di génn daal di laajte ana sëñ bi ñu ne ko rawoo ko bi toog sax defu ko da ngaa dugg rek moom mu daal di génn nee na mu daal di toog xaar ba suba jot sëñ bi dellu si mu woo kële ne ko ana sëriñ boobu ngay wax mu ne ko moo ngi ni toog ba tey demut mu ne ko lum la lay mu ne ko nee na seen diine mayee na njàppandal ci loolu bu demee dana fay waxtu yi nga xam ne dem nañ ba sëriñ bi ci boppam da ngay xool boobu njàmbarte nga xam ne loolu fi mu ne dëgër fitu Sëñ Tuubaa la waaye lu ne fekk mënoon na ko ci fekk xam nga yenn saa yi da ngay dégg ñuy wax ci wàllum tubaab beeg yooyu yenn saa yi nga dégg ko ne est-ce que boobu tubaab yi nangam ndax dañoo imagination bi ñu am ci tubaab yi jamono ji ak imagination boobu daa bokkutoon ndax fi mu ne nii Macky Sall suñu président xam na du seetaan lu ñu sàggan ab tubaab jógee fële rey kenn ci réew mi delluwaat réew Macky du seetaan loolu waaye boobu tubaab yi dañ buñ la rayoon du mujj fenn ndax boobu amuñu benn président boo xam ne moo ñuy plaider ak di la sàkkul say droit boobu tubaab bi bu la jàppoon rey la da du mujj fenn ndax boobu amoon nañu droit jàpp nit ñi di leen jaayee ka rey léegi ñooña nag la sëriñ si jaamaar loolu di def li ñuy def ci lislaam di def li ñuy def ci tarbiya di def li ñuy def ci yar damay jaaxle yenn saa yi bu ñu bëggee wax ne booba mag ñi jotuñu woon ci téere xadis léegi ñoom naka la ñu def ba ñu àggee bañ ne turu téere xadis sàngaru ñu daal di koy xam automatiquement est-ce que jàngewuñu ko woon fii kon est-ce que xamewuñu woon fii wala niveau ba ñu yóbbu foofa ba mën a xam loolu est-ce que du fii la ñu ko jànge woon leneen it da ciy tege muy stratégie yi nga xam ne ndax bëgg naa it ñuy wax ci xulul yi nga xam ne maanaam mooy contre li nga xam ne mooy seen stratégie ñoom ndax dañuy jug waxtu wu nekk ci wax ne tasawuf bokkut ci diine dañuy jug waxtu wu nekk ci wax ne dafa bari yu ñuy sos ci diine rawatina wàllum tasawuf ak yu demee noonu bari na ci ñoo xam ne sànq sëñ maam sax ñoo ngi ci waxtaan dañuy dugg ci ay kër ci layoon ne dañuy jàngal ñooña ci ay cours particulier yu demee noonu ñu ci baree dañuy yàq bopp ñi dem ci kër yooyu di yàq seen der di yàq seen i bopp ci li nga xam ne dañ ko gëm ci tasawuf ak yu demee noonu ndax kat damay wax ne fi ne bu fekkee ne da ngay xool rek ñaaw-ñaawi tasawuf rek ngir weddi ko ak weddi daal di bu dee lii ci la mag ñi nekkoon mag ñi lañ nekkoon baaxul damaa jàpp ne l'islam sax da nga ko daj ndax fi mu ne tey jii boo jugoon bëgg a bind ci ñaaw-ñaawi l'islam soxla woo jël noonu bi l'islam téere taarix yi donc mën nga cey bind ci ñaaw-ñaawi l'islam ci tàmbale ca asuru nabi sallallahu alayhi wasallam atteb njaaloo ci kan lañ ko njëkk a wàcce doo bu jëxlin di kiñ ko njëkk a wàcce ci biir julli ñi la nekkoon atteb ku sàcc ñu dagg sa loxo kan lañ njëkk a pratiquer ci moom atte bi kañ lañ njëkk a jëf ci moom atte bi ci biir julli ñi la nekkoon doon abu jëxlin attee l'islam yi yëpp ci kawub jullit la njëkk a wàcc kon ci biir jullit ñi mën da nga cay génne ñoo xam ne dañu daan def loo xam ne wute na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def bu fekkee yëkkati kàddu gu ñaaw it daana am ci seen biir waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolay waral atte bi mën a jàll ndax faw nit ki wax lu ñaaw yonent bi woo ko ne ko lii deefu ko wax ngir ñi saxaaba yi mën a xam ne kàddu gi deefu ko wax ndax diw wax na ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diw nangam comme xisab Abu Zar ibn Ghafari ak Bilal ibn Abi Rabah boobu loolu dañ cee war a bàyyi xel muy
lépp loo xam ne dañuy wax ne lii dafa mat sëkk nga xam ne daray caaxaan raxu ca loolu moom yombut a gis ci àdduna noonu muy amee lu dëggu noonu lay amee ci biir loo xam ne dañuy wax ne lii moom lu ñu war a dajji sànni la foofu nag la ñuy porox ndol waxtu wu nekk di taqal liggéeyu mag ñi di ci jam di ci duut baaram te loo xam ne boo xoolee fa ñu nekk sax gis ko fa ndax mënul nekk diine ci koo xam ne waxtu wu nekk lu ñaaw la yëkkati di teg ci lamiñu morom di kàddu ci kaw morom ni ko sëñ Chouaïb bu waxee mënul nekk diine koo xam ne waxtu wu nekk idée bi mu am kii nga xam ne dafa am idée bu wuuteeg bi mu am ab moom da waxtu wu nekk ab safaan la yëkkati teg ci kawam ba waxtu wu nekk may laaj ne saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain amoon na ay wuute yu dox ci seen diggante donte sëñ Tuubaa nee na waaye jibul imsaaku amma shajara bayna lazina dawaqu man fajara saxaaba yooyu amoon wuute ba jaamaarloo ak jaas yi dox seen diggante léegi bu fekkee jaamaarloo boobu doxoon ci diggante saxaaba yi camp ba nga xam ne mooy maarakatu Siffin da ngay wax ne ñaari camp yi ku ci nekkoon ci ahlu sunna ak ñoo ci nekkoon ahlul bidaa bu fekkee ne da nga mënoo ràññeetle kan moo ci nekkoon ci ahlu sunna ak ahlul bidaa pourtant wuute woon nañ ci ay gis-gis waaye doo jàng wala nga dégg mukk ñu ne Seydina Ali day takfiiroon na diw ci camp bale wala nga dégg ca camp bale ñu ne diw day takfiiroon na diw ca camp ba te pourtant wuute bi lu mu dëgër ci diggante mutasawwifu ak ñeneen wuute boobu àggut ci jëlantee jaasi waaye saxaaba yi seen wuute àggoon na ci jëlantee jaasi waaye nangu idée ki nga wuuteel àggoon na ci ku nekk garde nga idée bi nga garde waaye doo wër di yàq sa deru morom diggante imam Shafii Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal pourtant am na yu wuute ku ci nekk ki la mag moo la jàngal waaye est-ce que imam Shafii bi mu ñëwee ñëwuteeg moom daa passé dundam gépp fu mu wër rek toog daal ne Malik nekkul ci dëgg nekkul ci yoon Malik nanga pourtant mënoon na ko def waaye nangu na ne Malik li muy wax ni ci ay aaya la selon dégginam selon commentaire am nii la déggee dina mu daal di ànd ak moom ci wuute googu nangu ne Malik mu ngi ci dëgg kat waaye commentaire am ci dégginu dine li la ko may pourtant mu tasawifu nii loo leen diingat seeni ay idée ñoo ngi ko basé ci ay aaya alxuraan xëy na yow yaa déggee ne ñoom ñu déggee ni ñoo ngi ko basé ci ay ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na yow yaa déggee ne ñoom ñu déggee nii waa léegi yow sa dund gépp kon da nga koo bëgg a passé ci tijji sa seen boo am nañ seen bu ñu xamu alxuraan ak sunna damaa xamul alxuraan ak sunna joo xam ne waxtu bis bu nekk ñu jël temps yi solo nañ Oustaz Adi Niass lool bis bu ne ñu jël nit tafu photom maanaam nit def ko croix di ko ton maanaam loolu nañ xool rek fan la nekk ci alxuraan ak sunna waaw alxuraan ak sunna boo xam ne doo fa jàng alxuraan doo fa jàngale sunna li ngay njëkk a def mooy lu yoon di tere sax muy jël image um nit exposé ko jëlub croix ne ko ca daaj di weddi loo xam ne da ngeen a wuute ci gis-gis rek waaye yow li nga bëgg a passé sa dund gi mooy kii da ngeen a wuute daal yow xilaaf boobu ci ngay sukkandiku waxtu wu nekk kaddu gu ñaaw gu ne nga bëgg koo yëkkati teg ci kanamam sama waajur daf daan posé benn question naan mooy 40 ans yi maa ngi ko bind foog naa di la ko yónnee daal di ne ñaari kuréel a ngi nii kuréel bii dane lii ko doy muy tasawuful islam yi di ca wéy di jëntiwut ka nekk ca leneen nee na waaye yenn saa yi ñu gis ko day karaama feeñ ci moom te karaama kat dañoo wax ne mooy lu yéeme lu yàlla feeñal ci waayam ngir wane ne mu ngi koy dëgëral ci li mu nekk te loolu mooy yàlla du dëgëral ku nekk ci caaxaan kee daal di ne moom ci lii la nekk waaye ñooñu geneen wàllu googu mosuma gis karaama feeñ ci ñoom foogu ma ne kenn ci mos nga ko gis lii ñu tuddee karaama mosuma koo dégg ci ñoom mosuma koo seen ci ñoom léegi ki karaama di feeñ ci moom moo ne ci dëgg wala ki nga xam ne mosuñoo gis ci moom ay karaama kon kële moo nekk ci caaxaan loolu di lu doy waar loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la gën a ñoŋalaat suñu bopp te gën a xoolaat it gone yi ñi ñuy jaxasool gën a xoolaat ñi leen di jàngal ak li ñuy jàng di saytu li ñuy jàng it bu baax a baax di xool téere yi ñuy liir ak li ñuy jàng bu baax a baax ndax lu ci bëree bëri ci yooyu moo leen di yàq te dañoo bëri ay stratégie macha allah waaw loolu nañ ca gën a bàyyi jërëjëf sëñ Moustapha Saliou Sow mu am solo lool nga xam ne ni nga duggee tamit am ma solo lool xam nga foofu nga mujjee wax sax mooy mbir mi ndax dañu wax ne boo bëggee yàq aw nit li ci gën a gaaw mooy jaay ko ci xale yi ak jigéen yi soo leen bëggee tourner tamit ba kii maanaam wëlbati tamit na nga def noonu rek soo leen bëggee xëcc tamit ci li nga nekk na nga def noonu moo tax daf ci am ñoom tamit bi yëfi tàmbali sax ñu di ci waxtaan ñoom tamit sax dañ ñi ay murit lañ nangam dañuy ñëw sax di la attaqué wax naan la lu tax nga waxee ni ndax ñoom xaarallahu xaar rasulullahi rek la ñuy wax xoola réer googu rek ñoom seen interprétation la maanaam ñoom nañ wax di xaarallahu waaye nag ñoom nañ koy firee ak xaar rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moo tax na loolu mat a bàyyi xel bu baax kon nag way jur yi nañ xool bu baax fi ñuy yóbbu seen doom
te xam ba ñàkk maanu gu rëy da cee ne boo ñëwee li ñuy njëkk a dindi mooy sa pas-pas day gis comme noonu ma koy wax rek boo ko demee sëñ bi danaan la bu fi wuyooti Mbàkke bu fi jàngeeti xasiida di nga xam ne yooyu yëpp la ñuy daj ba pare nag ne loo wax rek ñu ne shirk loo wax ñu ne shirk soo def tawasul ñu ne shirk nga xamante ni daal bu ko defee nag téye ko nag ba nga xamante ni yow bu fekkente ni yow da nga bëgg wax ni jullit nga gis ñuy jàng alxuraan rek yow da nga naan kon ñoom li ñuy